Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pula kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. Salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di amaat mbégte bu baax di sant yàlla bàyyi suñu borom Yesu Christ ak di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu déglu ak di teewlu suñu njàngale am nañu mbégte bu rëy bu yaa lool jëmale ko ci yéen donte mënuñoo gis kenn ku nekk ci yéen waaye suñu yéene bi nga xamante tibbee nañ ko suñu xol baawaan na ci yéen ñëpp te suñu ko mënoon daje ak yéen ba mën a saafonte ak yéen wecconte ak yéen xalaat jàkkaarloo ak yéen dina nekk mbégte bu rëy waaye yitte yi ak jot gi ak béréb yu wuute yi nekk mayuñu ko waaye tamit ñu ngi gërëm bu yàlla bu baax moom mi ñu may ñu mën a wax ci kàddu mbokk yi du nekkul ne ñoo leen ëpp xam-xam fuuf wala dañuy ñu mënta ñàkk ci liggéey bi déedéet xamuñu leneen lu ñu yàlla xamal ak li yàlla bëgg ñu jot li ko àddina sépp te di sukkandikoo ci kàddoom rek saa su nekk te kàddoom googu di kàddu gu dëgg gu wóor gi lépp lu ñu wax ci kàddoom la tënku waaye tamit lu ñu tontu dafay jógee saa su nekk ci kàddoom ndax duñu bàkk mukk ak wax ji nga xamante ni yàlla féetale nañu ko ngir ñu wax ci kàddoom may la ak sas bu rëy te ñu ko ci gërëm bu baax kon mbokk mi xam ne liñ jublu ci wasaare kàddu gi mooy rek nga mën a xam mucc gi ak dëgg gi xam ne Yesu Christ mooy kenn ki yàlla joxe ngir dee ci wàllu bi nga xamante ni yow ci boppam noonu nga waroon a dee ngir yàlla mën laa musal waaye mucc googu doo ko am mukk te amuloo dund gu bees njëkkuloo wàññeeku ci yàlla dégluwoo kàddoom ndax ngëm mi ngi sosoo ci dégg-dégg te dégg-dégg boobu mi ngi sosoo ci xibaaru Christ loolu la ñuy téere wax kon gërëm nañ kenn ku nekk ci yéen tey jii ponk bi ñu bëgg a waxtaanee dafay ponk bu am solo mooy lan mooy tekk maanaam juddu gu bees gi lan mooy tekki maanaam juddu gu bees loolu lan lay tekki comme que démb gisoon nañ ko maanaam ne ni ko Bible waxee ni mu ko jàngale nit mënut a mucc maanaam te jaaru ci li nga xamante moom mooy juddu gu bees googu am dund gu bees waaye loolu lan lay tekki ni kam démb waxoon nañ ci kon firnde bi lan lay tekki loolu mooy maanaam juddu bu bees maanaam mooy jot dund gi nga xamante ni ci biir lay dooree maanaam ci biir mu ànd ak dundu baatin maanaam nekk mbir yu bees jaar la ko ci kàttanu xel mi sel mi te noonu nit ki nekk nit ku bees ci Yesu Christ loolu mooy judduwaat juddu bees kon dafay mbir boo xam ci biir lay xew ci suñu biir ci xol bi lay doore nit ki mën a nekkwaat mbinde bu bees ngir mën a nekk nga xamante ni bokk na ci Yesu Christ Yowaana saar 3 ay juróom benn Yesu Christ dafay wax ne lu juddoo ci nit la waaye lu juddoo ci xelum yàlla xel la kon ñu ñëpp nangu nañ ñi ngi juddoo ci nit te yàlla def jaar lañ suñu waajur ñu sëy ba doom sosu ci te ñun ñëpp ñu am papa ak yaay waaye kon ci nit lañu juddoo te nekk doon ay nit waaye Yesu nee na lu juddoo ci xelum yàlla xel la yàlla li mu bëgg moo ñu judduwaat ci xelam ngir tàggoo ak suñu dund gu njëkk ga waaye tamit noonu mën a nekk doomu yàlla ci xel ndax bu ñu judduwaatee ci xelum yàlla daf ñuy solu noonu dootuñ doxaleeti mukk nit ki ñu meloon ci àdduna si bu njëkk ci topp suñu nafs ak suñu coobare bopp waaye xelum yàlla daf ñuy jiite léegi di ñu womat lu ko war a ndaxte léegi ay doomu yàlla lañ xelam dëkk na ci ñun di ñuy jiite xelam dëkk na ci ñun di ñu may doole ak kàttan saa su nekk xelam dëkk na ci ñun di ñu leeral ak di am gindiku bu leer nañ ci suñu dund mbokk yi kon loolu la yàlla bëggal yow mi may déglu mooy nga judduwaat juddu bu bees te loolu ci biir lay xew sa biir xol dafay mbir boo xam nit mënu ko làmb daj ko wala téeku waaye dafay mbir moo xam dafay xew ci lu wér te nga ko yëg ci baatin waaye tamit di yëg li nga xam te moom mooy teewaayam
ci waxtu boobu da nga yëg xelum yàlla mi teew ngir yemb ngir jiite la noonu kàddu gi ne da nga daal di nekk doomu yàlla bokk ci njabootu Yesu Christ waaye tim am mucc ki loolu la yàlla bëggal ngir nga nekk jaamam jébbal ko sa dund ak sa yaram bépp na la yàlla barkeel mbokk mi woy leen ji dem ci YouTube ngir abonné ci kàddu gi yàlla gi te di ngeen jot suñu njàngal yépp bu soobee yàlla na leen borom bi barkeel ci teewaayam ci turu Yesu Christ sunu borom jërë ngeen jëf